su fekkente ne jaalibatul maraaxib la tarbiya tarxiya tasfiya defar nit yokk ko yëkkati ko yaatal mbiram leeral ak dundam yëkkati ko ca kaw gaaña teg ko ca kaw fa gën a kawe ca gaaña di ko présenté yàlla di ko présenté yonente bi di ko présenté Jibril di ko présenté gars yu baax yeeg ñi nga xam ne ñooy taabixiin yi mu jëndi doon ak saalihoon yi ñëpp nee na jaalibatul maraaxib mooy bi nga xam ne mooy yor li waxul xam ni rek taxaw ci seen kanam taxaw ci kanamu ci xasida yëpp bu ñu leen jóoree bañ taxaw buñ jóoree xasida yëpp ba xasida yëpp taxaw xasida yooyu seen avocat nag mooy jaalibatul maraaxib mooy dikk taxaw ne wasifa bihi qabla tawajjuhi al-lahiid ila siwa qaari'ihi at-tawhiid wajjub liman yaqra'uhu xayra muraad wasluqhu ya rabbal wara xayra maraad wa hab liman yaqra'uhu ma yaghbitu bihi siwahu يا جميع البنشر يا سلب يا وحبا سليا وسلم على النبي وكليا جاب المراحب بودي bokk na ci méthode mooy machine bi si tubaab di liggéeyee doomu aadama nga xam ne ñooy orienté doomu aadama li muy cancellare ci nit ki maanaam supprimer li muy dindi ci moom ak li ñu ciy envoyé jaalibatul maraaxib da koy def day dindi ba mu set bi ci mu envoyé waat la leneen loo xam ne du bokk ak la ca nekkoon su nekkee dafa tilim machine bi ci biir bu tilimee am na mu koy nettoyé ba mu gën a set gën a baax gën a rafet gën a am lu mel soo waaxoo wuti boo waaxoo wuti mbooy bu naate jaalibatul maraaxib du taxaw ne la bu fi jaar soo waaxoo wuti ñëw dara ni mu taxaw ci sa kaw ne la bu fi jaar mooy gaw xasida yi yëpp moo leen gaw benn xasida boo xam ne dana am lu ko naqari wala lu koy métti du am garab gi nga xam ne ci la sëriñ bor suñu borom di jóor xasida yëpp bu ñu leen jooree garab gi leen di tiim nag mooy jaalibatul maraaxib su boobaa foofu la sëriñ Tuubaa toog nag yor gaaña wër ko kenn ku nekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkati jaalibatul maraaxib boobu teg ko ci loxo boromam yëkkati ko teg ko ci malaayika yi mu xaraboon yooyu mooy ñi ngi dégg fadal wayaay yi nanga man gaa yooyu ñooy jël jaalibatul maraaxib ak nuur daarayni ak téere bi ñuy wax Muxaddamatul Xidma jàng ko ci kanamu yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ñu doog a teg loolu la Sëriñ Tuubaa di def ci suñu biir kon nañu gën a dëgëral suñ bopp ci Sëriñ Tuubaa gën a jàpp Sëriñ Tuubaa ci suñ biir gën a bàyyi xel xasida yi nit ñuy def dañu gën a bàyyi xel nit ñuy def ñun gisuñu jëmmi Sëriñ Tuubaa ji nii gisuñu jëmmi Sëriñ Tuubaa ji nii waaye xam nga ni sëñ juddu fa nga war a juddoo màggee fa nga war a màggee am métier ba bu métier bu def sa métier jàng xasida Sëriñ Tuubaa mu kooku kenn defalu ko kenn moo tax yéen jàngkat xasida yi war ngeen a gën a góorgóorluwaat bu baax santaat Sëriñ Tuubaa ci jàng gi ñuy jàngaloo xasida yi. Sëriñ Tuubaa bu njëkk a takk ndigal di jàng xasida fu koy def ci moom moo ko rey kon yéen nag def wu leen ne ay Sëriñ Tuubaa ngeen def leen seen bopp ay Sëriñ Tuubaa moom ngeen bu leen am lenn lu ngeen a ragal bu leen am lu ngeen ci